bismillah kon ba tey ñu fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu toll ci suñu dars 18 di fukk ak juróom-ñett ñu tolloon ci xasida bu mujj bi di Chimahmaq toll ci fukkeelu dars bi ak juróom-ñett suñu baytu mi mujjoon a jël mooy wala takun min qawmi Muusa wastabir li kaddihi walil malaali talliqi fi muy waxe naan bul mel ne rek niti Muusa ya ci ak yokkat ak gaaw a dàcc na nga muñ coono yi ndax xam nga ne da doon wax naan xam-xam yombul bala nga ko am sa jot gépp danga ko koy jox door a mën a jot ci moom mu lay wax ne kon sàkkul rek xam-xam te bu ci dàcc mukk ba mel ni niti Muusa yi nga xam ne dañoo gaawoon a dàcc ci mbir ak itam lu leen yàlla jox bu yàggee mu sàppi leen ñu wëlbatiku di laaj leneen moo tax ma ne wala takun bul nekk min qawmi Muusa di bokk ci niti Muusa yi ci aw melokaan mooy bul gaaw a dàcc wastabir na nga muñ rek li kat di ñel ab coonaam muy coono bi nekk ci sàkku xam-xam daane wa talliq laam googu daf ko sàdda wa talliq kon da ngay wax ne na nga boyal wala na nga fase wala na nga wàcc na nga boyal lil malaali ñeel yokkat ga mooy yokkat ak taayal daal bu doon soxna ma ne wàcc ko mooy sori ko bàyyi ko wa talliq na nga boyal lil malaali ñeel yokkat ga wa xussa ilma alfiqhi bi darsi wa kun kallaysi aw ka ashhabin wal utqi wa fi lxadisi nawawi in lam takun misla albuxaari fa kun kal bayhaqi wax na dëgg mu ne wa xussa na nga jagleel ilma alfiqhi xam-xamu fiq bi dars ci jàng nga nee na wàllu fiq nanga ci góor-góoru na la yitteel nanga ko jéem a xam bu baax wakkun na nga nekk kal laysi mel ne Lays ibn Saad nanga ko jéem a dab ci xam-xam ci boroom xam-xam yu mag yi ci la bokkoon aw ka ashhabin wala nga mel ne ashhab wala utqi wala nga mel ne utqi muy ibnul qasim ak ashhab taalibey Malik lañ ci école Malik ci lañu génne ci mazhabu imam Malik ci lañu nekk te ay kàngam lañu ci biir mazhabu Malik muy ashhab ak utqi moomu di ibnul qasim moom ba ginnaaw Malik jàllee sax mel na ne moo ci sës ndax daa bokk ci ñi gënoon a taqoog Malik daanaka lu jege ñaar fukki at nekk na koog moom kon fiq nanga ci jéem a géeju ba mel na Lays ibn Saad ndax moom it boroom xam-xam la woon boo xam ne eggoon na ci sax mën a def ijtihaad ci mbir kilifa la woon gu mag ku ràññi ko ci wàllu fiq bu dee ashhab nag ak abul qasim no ibnu qasim bi muy wax muy utqi ñoom ci biir mazhab Malik ci lañu nekk waaye kilifa lañ ci comme noonu ma ko waxee léegi mu ne jéema la mel na ñoom ci fiq boo xoolee ku mel ne boo maanaam mazaahib bi sax mën nga ko wax lu mel ne Abu Hanifa Shafii ba ci Hanbal ku ci nekk bi nga doonee kilifa ci bopp ngir mooma itam ay kàngami xam-xam dañuy nekk ci sa ginnaaw bu dee lu mel ne Abu Hanifa boo xoolee da nga gis ñu ciy tudd ku mel ne Abu Yusuf ak Muhammad ibnul Hasan ñooñu ay kàngam lañ ci biir masabu Abu Hanifa noonu tam boo dikkee ci Malik ni ngay fekkee ay kàngam ci biir xëy na sax dañ ciy tudd ashhab ak ibnu qasim waaye ñeneen a ngi ci biir ibnu habib a ngi ci biir ñeneen a ngi ci biir wa fil xadis bu fekkee ci xadisu Nawawi muy ci xadisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam na nga ci jéem a géeju moom itam illam takun boo nekkul mislal Buxaari yi di ca mel ne Buxaari yu itam fukkoon kon nga nekkal Bayhaqi ni ki Bayhaqi boo mënta jéem a géeju ci xilmul xadis ba mel ne Buxaari yu kon nga jéem a mel ne Bayhaqi
ñoom ñooñu itam ay kilifa lañu yu mag ci wàllu xadis. Buxaari yi moom defe naa ñëpp xam nañ ko, saxiixul Buxaari ñëpp dégg nañ ko ak saxiixu Muslim, te saxiixu Muslim sax saxiixu Buxaari ko féete kaw. nga xam ne mboolem téere yi ñu sukkandikoo ci wàllu xadis rek wax nañ ne saxiixul Buxaari boobu moo ci gën a wér. moo tax ma ne kon na nga jéem a mel ne Buxaari yi ci wàllu xadis, fokkun na nga nekk buunte nekk kon kal Bayhaqi di jéem a mel ne Bayhaqi moom itam ci wàllu xadis, ndax moom itam ci borom xam-xam yu mag yi géeju ci wàllu fànn xadis ci la bokk. daana fal ilmu fi dunya wa fi l oxra lahu fadlun fa bashir xisbuhu charran waqi. fal ilmu xam-xam daal fi dunya ci àdduna wa fi l oxra ak sax ci àllaaxira lahu ñeel ko fadlun ngëneel. nee na xam-xam moom dafa amee ngëneel muy ci àdduna ak àllaaxira. fa bashir na nga bégal xisbuhu kuréelub xam-xam muy ahlul ilmi waqi mbir moom fegaleef leen charran aw ay. waqi mbir moom fegaleef na leen charran aw ay. wax na nga sonne bi xawli shi'ri ci wax way. nee na bu la yàlla defee ngay ku mën a way itam nee na nga góorgóorlu ci way, ndax way nee na moom itam am na njariñ, mooy def ay bayit. wax na nga sonn bi xawli shi'ri ci waxi way, ndax kat fa shi'ru way kamaalun ak mat la lil fataa ñeel cam si. nee na way ak mat la ci nit, daraja la. waaye nag ci kaw nag in lam yartaziq ndem sàkkuwu ci wërsëg bii ci moom. in lam yartaziq ndem sàkkuwul wërsëg bii ci way waaye bu fekkee day way rek ngir wayaan ngir ñu may ko, boobu moom doonatul daraja, léegi géwal la rek. su boobaa daraja nekkatu fa, wayaankat la. waaw bi mu lay soññ ci way itam ngay way lu mat a way rek moo tax ñuy wax. waaye boo bëggee mel ne ku mel ne naabiqaak yu mel noonu nga xam ne daanaka da ngay way ngir ku la may, subaa amatul sens. nee na way nag ak mat la, waaye nag ci kaw nag boroom woyul rek ngir àlali àdduna, day fekk lu mu way day lu mat a way. wa shi'ru lil majdi najaadu sayfihi wa lil ula kal xiqdi fawqa al unuqi. mu ne wa shi'ru way lil majdi ngir ñeel tedd nga danga naan nijaadu sayfihi mooy ponk ba, mooy jaasi fi ngay téye jàpp gi, xamu nuñ ko waxee. nijaadu sayfihi mooy ponkub jaasi ji. nee na way boo ko doon misaal ci tedd nga ne mooy ponkub jaasi ji, mooy fi nga xam ne fi ngay téye. bu dee jaasi ju borom di jàmbaar di ci faagagal noonu lislaam, jaasi ji jooju tedd nga ja daf cee wàcc, dañ koy jàppe loo am tedd nga. jaasi nag fa ci ëpp solo mooy foofee ngay téye ci ponk bi, mooy fi nga xam ne boo doon xare tey yor ko foofa ngay téye, loolu mooy nijaadu shay fii. daa bëgg wane rek ne way maanaam am na daraja. moo tax ma naan sax wakal eq di dafa mel ni tam ab caq fawqal unuqi bu nekk ci kaw doq ga lil ulaa ñeel kawe. nee na boo doon misaal way ci kawe it danga naan daa mel ne caq ba nga xam ne moom lañ takk ci kaw baat ba. ma ne rek ne lu kawe la. faqulhu na nga ko wax xayra mukk sirin loolu doo aji baril minhu ci moom. nee na nga way waaye nag bul ko baril ba mu ëpp, foo toll di tarare rek di way, loolu nee na ba waay day soof. waaw boo ko dëkkee itam bu yàggee rek mu soof. du tee nee na ngay way waaye nag jërul muy bari lool ci lu ko mat rek. wala taxaba bul faale nag bi xawli jaahilin ci waxi ab réer, ci waxi ku réer, aw ahmaqin wala ku dofe. nee na ku dof nag wala ku réer moom suy wax ngir ayibal la ci, nee na kooku moom jërta faale. wala taxaba bul faale bi xawli jaahilin ci waxi aji réer aw ahmaqin wala dof. wa in takku ndéem dangaa nekk xaqima fikratin di aji jaasir ji xalaat minhu ci way. ne bu fekkee yàlla def na ngay koo xam ne sa xel naccut, taxul daal nga mën a way moom dangaa lott ci mën koo def. kon faani na nga sonne li jam'i shamlihi ñeel dajale mbooloom ma al muftariqi ma ji tàqali ko. nee na bu yàlla defee mënoo way itam ndax sa xalaat bënnul ci wàllu way itam, nee na nga ittiwoo dajale ay way.
kon nga ittiwoo xool li ñu way nga dajale ko wane na way am na solo ma aabahu illa ayiyun mufhamun li irfihi zaki lam yastanshiqi nee na ma aabahu ayibalu ko mooy sikkalul way illa ayiyun ndare aji lott ci way moo tax mu ne mufhamun kuy aji wedem ci way nee na way ki koy sikkal mooy ku ko mënul rek ko amul taw feexi man koo def dong nee na moom moo koy sikkal te mooy koo xam ne lam yastanshiq ba tax ndiku wut mooy xeeñtu wut li arfihi ñeel xetam nga azzaki ga aji sell kam xaajatin yassaraha wa kam qada bi fakki aanin wa asirin musiqi nee na kam xaajatin bariwaana aajo joo xam ne yassaraha yombal na ko moom way bariwaana ko am aajo way rek way yooyu daal di faj aajoom way ku mata way rek jële ca xéwal gu yaatu go faj aajoom wa kam qadaa bariwaana bu fajee itam bi fakki aanin ci xob bi ku ñu jàpp ku ñu tëj aanin mooy ku ñu yeew rek di fakki aanin bariwaana bu way taxee ñu tekki nit ku ñu yeewoon wa asirin ak ku ñu jàpp moo siqin ku di ku ñu yeew bariwaana ku ñu jàpp nee na way rek tax ñu tini ko ba bàyyi ko wa kam adibin aada ka natfi ghinan wa kaana afqara min mudalliqin wa kam adibin bariwaana adib borom xam-xam boo xam ne aada dellu na kan natfi di mel ne natf ghinan ci am koom te fekk wa kaana nekkoon na afqara di gën a ñàkk minal muzalliq ci muzallaq minal muzallaq ci muzallaq al muzallaq ku ñàkkoon la fis ci ñàkk lool mel ni ku cosaanoo ci ñàkk ndax ndeyam ak baayam ci ñàkk rek lañu leen xamoon ki ñu wax natif nag moom dafa amoonum koom mu bari waaye wee tax mu sukkoon ko ni natt fi waaye mooy natif nee na bariwaane koo xam ne boroom xam-xamu adab boo xam ne ku ñàkkoon la ba mel ne muzallaq waaye mujj bari alal woomal ba mel ne natif moomu ci alal te fekk woye ko ko may way ku mata way rek te fekk muy borom tedd nga mu teral ko ba jëli ci teraanga wa kam adibin aada kan natfi ghinan te fekk wa kaana afxara min al muzallaqi wa kam adibin bariwaana adib borom xam-xam mën a way boo xam ne aada dellu na ka natf di mel ne natf ghinan cim koom bari la ba mel ne natf te fekk wa kaana nekkoon na afxara doon gën a ñàkk sax min al muzallaq ci muzallaq moom nga xam ne ku ñàkk la woon ba ñëpp xam ko wa kam xadiisin jaana bi fadlihi an sayidin hanil hawa lam yantaqi wa kam xadiisin barawaana xadiis boo xam ne jaana dikkal lañu bi fadlihi ci ngëneelul way barawaana xadiis bu dikk di wax ci ngëneelul way kon way am na njariñ xan sayidin tukkee ci ab sang te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne ka nga xam ne lam yantaq tuddul mooy waxul anil hawa ci bànneexu bakkanam ka nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa ka nga xam ne du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax rek dëgg la bari na ay ahadisam yu wane ngëneelul way daan ne waqad tamathala bihi wa kaana min asxaabihi yasmahuhu fi lxalaqi waqad tamathala misaalo woon na sax bihi ci way mooy mas naa egg sax ci wax ba misaal ko ci way waaw loolu mooy maanaam masalan nga doon wax ba yaa nga ne comme ni ko diw waxee rek bu doon fii ci ñun mel ne ngay wax ba yaa nga ne noonu ko suñ bay jaxate waxee ci dee rek ndax mi ngi naan dee fob na say maam fob sa maami maam ba amatoo maam dana la fob yit mag ñaa ngi koy daw ndaw ñaa ngi koy daw te ñëpp a ngi koy daw te ñëpp lay jot day xëy di songe di gont yi songe du xëy di fande te xëy di gis nit xam nga mënoon ngaa nekk di wax ci dee nii ni àdduna bindoog ni dee melo ba yaa nga ne comme noonu ko maam bay jaxate waxee rek waaw dee fob na say maam fob sa maami maam ba amatoo maam dana la fob it mag ñaa ngi koy daw ndaw ñaa ngi koy daw te ñëpp lay jot
li tax mooy day xëy di songe di gontuy songe du xëy di fande te xëy di gis nit waaw loolu mooy wax ba yaa nga ne ko walaan diw la mu wax dëgg la noonee mu ko waxee rek la waaw kay lu mel noonu mu ne sax yonent bi xaw naa def misaal mu mel noonu loolu nag xam naa mooy wax jëm naan asdaqu kalimatin qaalaha shaa'iru kalimatu labid mooy ala kullu shay'in ma xala allahu batilun te wa kullu naimin la maxaalata zailun ala kullu shay'in ma xala allahu batilun mooy lépp lu dul yàlla rek ak neen la te it wa kullu naimin la maxaalata zailun gépp xéwal gu man doon tam nit ki day tàqalikuwaat ak moom xam nga loolu waxi dëgg la mu ne comme noonu mu ko waxee rek lépp lu dul yàlla ak neen la te àdduna léppay jeex waaw nga xam ne loolu da ko misaaloo ci loo xam ne aw waykat a ko waxoon moo tax ma ne waqat tamasala bii wakaane nekkoon na itam yasmahu daan ko dégg moom ay way min ashaabihi ci ay asxaabaam muy ci ay nitam moom yonent bi fil alaq ci géew ya mooy noonu ko saxaaba yi daan waye di ko tagg ñu mel ne ñoom Xasaan ak Kaab boog ñu mel noonu daan déglu seeni way waxaala waxoon na itam ibni ahtamin ci ibni ahtam fi madahihi ca tàggam wa zammihi ak ngàññam wa li zibriqaan ñeel ka ñu wax zibriqaan zibriqaan al asmaq mooy ko gën a gudd mooy ko yëkkati ko daraja rek la bëgg a wax xam nga amr ibn ahtam ak zibriqaan dañoo amoon ay wax yu doxoon seen diggante ñoom ñaar ñëpp nag ay kilifa lañ zibriqaan ibn badr dafa njëkk a wax ne man day nam ko waxe dana ana sayidu bani tamim wal mutaacu fihim wal muhabbabu ladayhim amnacuhum min aldulmi wa axzuluhum xuququhum daa ci teg ne wa haza yaalam man day maay sangub banu tamim te it ku ñu déggal laa te it ku ñu bëgg laa te it dama leen di aar di dox seen diggante ci ay tooñaange kuñ jël àqam ma taxaw ko ba mu jot àqam daanati li ma wax kat xam naa Amr ibnu Ahtam bii xam na li ma wax ibnu Ahtam la defoon seede ca waxam jooja ba mu ko waxee nag kon da ngay gis ne ibnu Ahtam war naa dëggal loolu ibnu Ahtam moom wax lam xam rek daane waaw moom de wax dëgg innahu la shadidu aaradi la shadidul aaridati maaniun li jaanibihi te it mutaaun fi adnayhi loolu nag xëy na daa bëggoon lu gën a yaatu loolu ndax ibnu Ahtam daf ne waaw moom day wax dëgg xam naa ko ci doy waar ci ñawu làmmiñ ak gaaw a tontu lu ko nit wax daal moom tontam ma ngi lay xaar te it xam naa ne moom ci boppam ku aaru la ci jëmmi boppam waaw ñagu na te it du ma ne giir gépp ko topp waaye ñi ko gën a jege daal moom déggal nañ ko ñi ko gën a jege déggal nañ ko loolu nag xëy na moo ko doyul ci loolu mu ko waxal daane moom da dafa añaan waaye xam na ci man lu ëpp loolu innahu yaalamu aktharu min hada walakin manahu alxasad nee na añaan moo tee mu gën a leeral waaye li mu wax xam na ci man lu ëpp loolu bi mu waxee loolu nag ibnu Ahtam daal di far mer ci loolu ginnaaw moom waxal na ko lu baax mu xeeb ko mu far nag léegi moom it wax la leen la nga xam ne moom ab safaan la lu mu xam ci moom ndax xam nga nit moom positif ak négatif rek a am bu baaxee ci wet gi itam am na wet yoo xam ne daf cay xaw a këfin su matee ci wet gi mat di ca wet gee moom nag comme tuddaloon na ko lam xam ci lu baax mu xeeb ko mu far jàll nag moom wax ko lam ko xamal ci matadi ne ko aha yow daal néega dama lay añaane yow bu ma la añaanee man daal di waat ne ko fa wallahi maanaam waat ci yàlla ne ko xamaluma la lu dul maanaam bon di jaay dofi doom ak alali barki démb ne ko yow sa teraanga ji ngiy puukaroo barki démb rek la waxuma la dara ak sa ndijaay ju dof ji sa ndijaay ju bon ji ak sa doom yu dofi waaw te it mu dayoon financier li ngay bëgg a wax ne defe ne giir gépp la déggal du loolu déedéet sa jege ñaale yi la gën a jege rek laa xam ne moom déggal nañ waaye du ñëpp la déggal sa kàddu ak sa ndigal jotewul fépp daal koy far xas nag waaw ndax dane ko innaka la laimul xaali xadisul maal ahmaqul walat mudayiqun fi lansir te ñoom kat seen xasante gi ci kanam yonent bi lañ ko defee kat booba yonent baa ngi toog moo tax sax ibnu Ahtam daawal biti ko ne yonent bi nag maanaam
laqad sadaqtu fi l ula waaye nag wa ma kazabtu fi saaniya inni isa raditu qultu ahsana ma alimtu wa isa gadibtu qultu aqbaha ma wajadtu ne ko yonent bi kat na la wóore la ma njëkk a wax dëgg la waaye wax ji mujj ji dëgg la kat man yàllaa ma binde may koo xam ne su ma gërëmee wax lu rafet la ma xam rek su ma meree nag wax lu bon la nga xam ne itam daa koo gis nga xam ne sosulu ma ko daal waaw moom daal li ma wax dama ko wan ne rek ñaari wax yëpp dëgg la lee maa ko bañoon a wax rek mu wax nag ne léegi sibriqaan nag ak ibnu ahtam ba ñuy waxante seen wax jooju maqaalatan wax la ju doy waar waaye nee na xatamaha tëjee na ko bi xaw lii ca waxam ja ne la yonte bi jeexale wax ja mooy def ne inna min al bayaani la shi'r loolu mooy li gën a sax xañ na nag fii ci bayit bi moom li mu def mooy inna min al shi'ri la hikma waaye wax ji gën a wóor ne nañ la yonente bi waxoon mooy inna min al bayaani la shi'r waaw rafetu wax daal la waxoon ne de yonente bi daal daa waxee ne wax ju rafet day mel ne nag njabar waaye waxutoon nag ci cadre shi'r ay bayit ndax ñoom ñaar woyuñu lañ wax du ay bayit xañ na nag moom borom téere bi moo bind inna min al shi'ri la hikma ndax loolu am na ñuy wax ne yonente bi da koo mas a wax waaye bu fekkee ci xissa bi moom la fa yonente bi waxoon mooy inna min al bayaan waaye waxutoon inna min al shi'ri fii nag la wax ne moom inna min al shi'ri la hikma taqi mooy daal way moom daanaka rek xikmaa ngi ci boo xam ne taqi dana fegal jaam bi am na lu mën a fegal doomu aadama inna min al shi'ri la hikmatan taqi waaye nag bu dee wax ji gën a not ca xissa bi moom la ci yonente bi waxoon mooy inna min al bayaan xam naa egsi naa tam